هدانا لهذا الحمد لله الذي هدانا لهذا. ci waral jotaay bi loolu laa bëgg wax ak yéen, jox leen itam ay dénkaane yoo xam ne dañ ko mën a jëriñoo ba yàlla dogal ci kàttanam mu may ñu dajewaat. ñu ngi tudd yàlla borom tur yi sell yeeg melokaan yu rafet di ko ñaan mu jullit ñu ci Sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, moom mi ubbi li tëju woon, moom mi mottali li jiitu woon, ak ñooñam ci dëgg-dëggi màggalam nag di ñaan yàlla mu gërëm saxaaba yi mooy les compagnons des prophètes radiyallahu anhum, jiital ci xulafaa yu rashidun Abu Bakar, Umar, Usmaan, Ali, teg ci taabi'uuna yi, teg ci taabi'i taabi'uuna yi ila yawmi diin. maa ngi ñaan yàlla mu gërëmal ñu sëtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy Ahmad bin Muhammad Tijaani, muy Cheikh Tijaani, ak itam mu gërëmal ñu ay xalifaam ci kaw suuf, te ma gën ci joxoñ ab bët bu mag bu wéet ci jamono bi nga xam ne ab sëriñ la, bépp daraja bu baatu sëriñ am rek lamb na. Ibrahima ibn al-Hajj Abdullahi bi nga xam ne ak ci jaanam dëgër na kenn werante wu, nga xam ne wéeru waayam ci tijaniya moom rek moo am silsila bi gën a gàtt ci Afrique yëpp na. Afrique yëpp silsila Cheikh Ibrahima Niass ba ci Cheikh Tidiane moo gën a gàtt, booy boo nga takk sa baaraam. moom ma ngi jëlee ci ku ñaan Cheikh Ahmad Sukayri al-Iyas nga ne benn, kookaa ngi jëlee ci Cheikh Ahmad Abdul Aziz nga ne ñaar, boo ko jëlee ci Cheikh Ali Tamasini nga ne ñett, boo ko jëlee ci Qutbul Maktoum Ahmad ibn Muhammad Tijaani. wala da nga gis ne silsila boobu silsila jamaa la wala or la, ndax diggante Cheikh Ibrahima Niass ak Cheikh Tijaani yi ñett rek fi jaar, ndax xam ne kon ak Tijaanam dëgër. loolu ma leen koy dëgalee rek ñu di ay dongom ñaa xam ne li ngeen jàpp dëgër. sëriñ ma daal di jotara min toog tey ci xadraam di ko ziyaara, di ko nemmeeku, di ko fàttali. moom mooy ki nga xam ne tànku yonente bi jaar na ci, tànku sëriñam Cheikh Ibrahima Niass jaar na ci. dama lay wax ne amul kenn ku mat ci àddina ci diine lu mooy fekk gàddaay na. képp sa koo gis mu mat rek fa mu juddoo fa mu yaroo nekku ma, ndax foofu ñu ngi ko na nga koy xoolee ci jëmbala doon raam fii ak jëmbala bi judd. ku mat rek da nga toxu ba fa nga dëkkoon dootoo fa dëkk. kon nag ma taxoon ma daatu ndax di gàddaay ñëw file. maa ngi tooñ Cheikh Diatara bu ñëwee ne waa kër Ansaan ak waa kër Hamad ma ne yéen nag waa kër Ansaan ak Hamad yéen a ko génne dëkk ba, ne ko génnee mu ñëw fii. sëriñ bi dafa toog rek ñëw fekk Mame Ansaan ngi jël nañ ko di yegg waaye foo jëm mooy gàddaay bàyyi la dëkk bi ma ne jëjëntuma fi fu ma génn ci dëkk bi ñu naan sa doom ji sa doom sa doom ji sa doom ji yéen nag fi indi yu bees
da nga fay fer ay bida fekkoon na fii daawul noonu takkusaan ma daal di ne bida la nañ noonu takkusaan te loolu ko noonu takkusaan bu dee dañuy dee fekkoon nañu ne yàlla ñëpp dañ koy réere mu ne waruñ koo réere dañ ko war a xam ñu naan ak kii day wane yàlla ñu xatal ko ba xëjatu bi bàyyam ne fu ma génn rek man alsaan ñu naan sa doom bàyyil ma dem léegi ñu ne ko déet maa gën a woon yow ci ay bàyyi te fi nga dëkk bàyyi ma dem loolu indi ak gàddaayam ñëw seen jëf fii 1935 loolu lay delloo si ci nopp yi comme moom la ñuy ziare pour ñu xam moom ana fan la jaar ba ñëw fii ci loolu nag wax naa ne mu ngi seen ci dëkk bii tuddee ko Madinatu Salaam dañ sax ma ngi baax na woon fii léegi mu ngi noonu toog de moom mi nga xam ne moo nekkoon si ak chef de campagne yi jàppe yi ñoom Umar Diop ñoom Umar Hamadi xam nga ne ñoo tuddee dëkk bi Sëñ Diop Tafsir waaye Madinatu Salaam la ko tuddoon mu ngi fi ñëw 1935 yal na yàlla wax dëkk bi ak dëkk woon yëpp ma daal dund na fii ci dëkk bii Ibnu Hasan doomi Ahmad Buri Diattara ci dëkk bii lu mu fi doon def jàng ak jàngale di yar nit ñi ci sunna ak sharia di yar nit ñi ci sóob leen dugg ci tariqa tijaniya di bëri ay mbóot di jógee ci yàlla ak ay may yoo xam ne mayu xam yàlla la ma daado mu ngi jàngee jaamal wéy na wéy yoo xam ne yu rafet la moo tax bu ne sax ne naa leen firil wayam bi ma ne déet da ngeen di jàngi ba xam li moo xam ba mën a wéy ni moom rek waaye bu ngeen tax ba kenn wéy nga leen jàng li muy wéy yow kañ ngay wéy yow moom kay nañ xam ne wéy na rek te ngi wéy yoo xam ne ma ngi bokk ci trasul uwun ma ngi bokk ci tànneef yi jàkke yi ci wéy tànneef yi jàkke yi ci wéy mooy shu'ara sittil jahiliya nga xam ne ñoo fi jiitu l'islam ñu mel ni Imrul Qays ñu mel ni Antarata ñu mel Zorin Abi Salma ila axiri ñoom bu ñuy wéy dañuy xasal mooy arab buy wéy du jóg rek wax li muy mën a wax comme li sëñ Aliou Pell doon wax rek am nañ melax bu ne melkat ci wàllu kajoor ndax sëy na boo ree te kon reeyam ji mooy loolu jubluwul ci say lu dara xasal la rek comme li bu sëy wax rek amin tadakkuri jiiraanin bi di salami masa tadam an jarabi muhabatin bitari loolu moo di xasal ma daa day dafa mën a way ba noona da doon wayee sakir al ahibatu min sulafati sarqati sakirtu fi xamrin aladdu bi sarqati dem na ba naan sukurul fanaai min al baqaai aladdu min sukri mudamati inda kulli mushahidi ila axiri kon alim la shaayir la adib la min ad-dirasi al-awwal te ñu mag na am na sëriñ bu nekkoon Kaye moo rawoon fii yëpp boobu Sénégal amagul indépendance moom Mauritanie yëpp benn dëkk la Fuuta la rek sëriñ boobu ma doon wax ne bu fekkoon du olof si nekk seedo kon dinaa wax ne Fuuta yëpp maa raw waaye léegi kooku day bu koom moo koy def kooku mooy Madar xam nañ ci dara jàngal nañu bind na jox daanañu téere ni ñu téeree ci juma noonu la ñu daan téeree ci koor weeru koor daanañu téere ci naafila weeru koor di naafila alquran al karim loolu ñu bëri fii lañ ko daan gisee alquran la ñuy naafile koor ba mu jeex sama benn doomu bàjjan muy bàyyi góor si toog sama ndaw moo ko daan jiite moo daan jiite travail ramadan yëpp dari alquran ba mu jeex tak balaa koor gee jeex ma daado noonu la diine ji amee woon solo noonu la diine ji dëgëre woon muy boole naafile yi ak farate yi kon nag damay wax ne moom baal nañu fi dara loo xam ne
ndax bu ñu baalu son dara dama am lu koy wax waaye baal nañ fi loo xam ne biir dama bi mu ne ma dénk naa la ñii daf ne waxal leen lii kon nag bàyyee na ma lu mu mën a wax moom xaafis la moom adib la moom aalim la moom shaayir la woykat la woon ku rëy la waaye ku amoon yàlla la firi ka sax alquran fii laa jëkk a gisee muy firi alquran man ñi yëpp ba caayaan ba seetlu man ñi yëpp moo leen firi fii alquran ci wolof kooku moo di madame alquran moom xam nga di ko firi sóoru ko moom ku amul xam-xam doo ko xam ndax du sot téere la boo xam ne bu ko song ba sàgganee mu daan la bu may def tafsir la gars yi dañuy góorgóorlu la jéem waaye téere bii dafa nag alquran li ci nekk ci ay maa léegi dañuy jàng arab ak naxwa ñu may dégg li nekk ci maa yii maa di mawsuula yii maa di naafiya yii maa di istifhamiya yii maa di mawsuula lépp nekk ci biir téere bi ñu jéem koo teqale gisee ñu di ko ñaan yàlla musal la ci firnde yi malaaka mi lay laaj ci biir bàmmeel loolu dañu bëgg nga gëm ne loolu fokk mu am fokk mu am ku nekk rek da lay laaj même ki gaynde gi lekkoon ba wan na ko itam yàlla dana dajale bind ci biir gaynde gi ñu laaj ko même ki ñu lakkoon mu ragal comme ñu ko ñeneen ñuy def dem leen ci butéel mu nekk sunguf yàlla dina ko composé waat def ko am man yee show yaa ki nga xam ne tey yooyu li nga am ko yëram yi yàlla la njëriñ fa nag yi ci koy def yàlla la kon nag foo mën a jaar ñu laaj la ci bàmmeel Omar ibn Xattaab ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ndax man Omar mii suñ ma suulee di ma laaj ci bàmmeel ndax man Omar ni ma mel lay mel ndax xel mi ma am danaa ko am booba yonent bi ne waaw dara di jooyee ni nga meloon am xel am sago ci àddina buñ lay laaj ci bàmmeel noonu ngay mel Omar ne kon Omar moom jaaxlewul kon nag nit ku nekk war ngaa fexe ba doo jaaxle fexe ba doo jaaxle nag mooy su gëm yàlla dëgër ndax yusabbitu-llaahu llaziina aamanu bil qawli saabiti fi hayaati dunya kon nag loolu ñu ngi ñaan moomu saxal suñu lay ci suwaadu munkar ak nag ci yal na yàlla mosal ci gëm yàlla bu ñuy nekk ci waxtu dee yal na yàlla jéggal ñu lépp loo xam ne mas nañ ko def ci ñaawteef yal na yàlla wattuñu ci zahir ak ci baatin yal na yàlla wattuñu ñëpp fu ñi nga xam ne ay gan lañ ñëw nañ ci ziyaare bi jóge fu sori wala jógee fu jege yàlla sàmm leen ba ñu dellu ci seen réew dellu ci seen ñooñ fekk mucc nañu ñu ànd ak mangu yàlla ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu dimbale ñu fay ñu aw yiw fay nga xam ne itam dañu resoot bii ak ci réew mi moo xam autorité yi la moo xam waa kër gi la yëpp ñu leen di ñaan yàlla mu fay leen aw yiw góor ñi ak jigéen ñi ak ndaw yi ñu ñaan borom bi tabaraka wa taala itam mu wutalal képp fokk fi joxe sa alal képp fokk fi dépensé sa alal yàlla wutalal la loo xam ne moo ko gën kon nag mu ngi mel ni occasion bii bu diine la occasion bii ak bokk la occasion bii jaamu yàlla la ziyaare wante la xamante bëggante àndante ndax ñu mën a dimbalante ci loolu ci la laaj ma daal dundoon ak ñun ba bàyyi ñu fi mu nekk nag ma daado wax naa ko léegi jaamukat yi yàlla la woon waaraatikat la woon jàngalekat la woon saxte la woon maayit la woon te dund na fi juróom-ñett fukki at ak juróom 85 ans fii ci béréb bii ñuy waxtaanee te borom mu yóbbu ko mu fekk dund na lu mel ni loolu mu ngi nekkoon mu ngi nekk 83 la ko yóbbu fekk mu am 87 kon nag mu ngi ñaan yàlla mu am ci barke may ñu fanu gudd bu sut aw fanam te mu barke suñu yëngatu
suñuy daw yal nañu sax ci jàmm ak gëm yàlla yal nañu topp yàlla ak yeneen taam yal nañu topp sunna bay bidaa kon ziar comme ni ko Alxuraan waxee rek mais du tey bu nit ñi tooñee seen bopp bu bëri ay bakkaar ñu teew ci kanam yonent bi daal di ñaan yàlla jéggal wax yonent bi ni ñaanal ci yàlla ñu jéggal loolu mooy cosaanu ziar mooy bu ñu tooñee seen bopp te bakkaar yu bari ñu dem ci yonent bi wala ñu teg ci fi yàlla teg ñu ne ko dañu ñaan yàlla mu jéggal ñu yiwit nga ñaanal ñu yàlla muy jéggal nga comme ni ko Alxuraan waxee ci balamaan ci sow ñaawu ko rasul baax ba taxa doomu rasul ñu defoon loolu danañu fekk yàlla muy saabu daal mbokk yi dama koy jëloo ci nopp yi ndax li ci dama kon nañ li may dénkaane mooy li yàlla dénkaane woon rek wala qad wassayna الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن تتقوا kon taqwa laay moom rek laa bëgg a maa ngi leen di dénk ragal yàlla ku ragal yàlla da nga koy jaamu da nga koy topp naka noonu Cheikhul Islam Cheikh Ibrahima Niass daan nañu dénk te tariqa tijaan bi ne jàppale mu ne maa ngi leen koy dénk di ko dénk samay bokk nii la ko waxee woon wasiyatun minni ila ixwani fal tumsiku tariqata tijani tariqa mahdi lfadli walridwani usisa bissunnati walfurqani wa lasimu lazima zi tariqi ida yunalu rifqu fi tahqiqi ala safi'a fi tariqi marmahu ila ida kunta dawaman tuslahu mukammilan شروطه المقررة مكابدا آدابه المعتبرة معظما لأهله جميعا لا سيما الخاصة بالمتيعة kon loolu laa leen di jéem ngeen toppatoo seen tariqa gannaaw seen islam tariqa tijaaniya dara du ci wér ci islam bi ba ta nga jullee ba sattal li door a sax ci moom du baax ba ta nga jullee fini door a wasi ba si ne du baax xanaa nga jiitam ko lay tax jàmm ba da ngay julee soo pare dooro laa si mën a du baax kon tariqa tijaaniya dafay ñëw gannaaw islam moo tax mu ne wa laazima si tariqi di daal daanu di taxqiq kon loolu laa leen dégg kon nag dañu rafetal suñu soobu ci tariqul qawl maanaam jéem a yar bakkan yi ci yàlla jéem a yar bakkan ba mu teewal ab xolam mu fayal jéem a yar bakkan ba mu teewal ab xolam ci péyeb yàlla ba loola ci bari looy jàng salaatul faatiha li maa ko def salaatul faatiha li maa ko def ak àll yi dafa wax ne benn teru salaatul faatiha nga jàng ko ci gëm ko ëllëg ba man firi nga ëllëg benn salaatul faatiha boobu la la ci soxla nii la ko waxee wa marratan min al jani bil fitr wa marratan min al jani bil fitr ndax laa xam noonu la ko waxee fii ci koy tànn waaye juddoo ma doon yàqam xaalis bi boobule loolu la wax kon saa su fàtte ni maa ko def loolu la toll da ngeen ko takkoo ak awraat yi nga xam ne mooy ci des ci nekk lazim ak xeeru lazim naka noonu itam secret yaa ji ci xam yàlla secret yi yaa ci yàlla ak boppam duñ ko wax ci bedd bàyyi da fi daan wax naan la xayra fi taabiri fi kulli mahfalin qad intaqala al asraru min haythu yasharu waaw yiw nekkul ci ngay indi ay restriction ci affaire suñu xam yàlla wala ci mbooloo mu nekk mu ne secret la secret la wax suñ ko génnee rek mu daal di soxla kon nag moom yal na yàlla fi na jéego topp ci yéen yal na yàlla fi na jéego topp ci yéen yal na may yàlla may jàmm ci àddina
ak ci àllaaxira yàlla ñu yàgg def daje bu di mel ci yàlla yàlla ñuy daje toujours ci yàlla di tàqali ko ci yàlla ba daj ci jotaan bi daje ci yàlla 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 wéral cër yi yàlla yàlla barkeel yëngatu yi yàlla yàlla barkeel njaboot gi yàlla def barke ci réew mi ñi ñu jiitee ci àddina yàlla yàlla jàppale leen sàmm leen ci dimbale leen bu ñu amee jàmm ñoo am jàmm bu ñu amee aussi ñoo am aw ji loolu ñu ngeen barki jëm booy jaay rek gàmbi li mu yëngoo jàmm amul kenn amul am ñëpp dañoo doon génn réew kon nag am réew moom bu président ba amul jàmm kenn du am jàmm kon nag suñu président yal na ko yàlla may jàmm jàmm ji ñu bokk ci yàlla dimbale ko ci njaboot gi allahumma salli ala sayyidina Muhammad xattaab waxee rek ma doon xattaab ba Babacar génne àddina ñu ne fa yaa fi nekk mu ne jiital ngeen ma de waaye gënuma ci yéen jiital ngeen ma de waaye gënuma de kon yéen ñi ma jiital yéen a ma gën ndax daraja yi jiital ak nit ni mu jafe xol ni mu dëgëri kañaan ni mu yaatoo te nekkul ci yéen kon yéen a ma gën moo tax it si roow maa ngi ñaan yàlla mu jégal ñu mboolem suñuy bàkkaar amiin maa ngi koy ñaan moom yàlla amiin borom suñuy sellee ak melokaan yu rafet yi bu saxal ci ñun jàmm may ñu wér gu yaram may ñu mucc ci lépp luy lore amiin maa ngi koy ñaan mu yaatal wërsëg yi jëfar cer ko moo xam ci alal ji la wala ci njaboot gi la ñu koy ñaan mucc ci àddina ak àllaaxira mosal ñu ci ñàkk mosal ñu ci kéef mosal ñu ci bekkoor mosal ñu ci ay musiba mosal ñu ci ay balaa mosal ñu ci mboolem na fi xew ci àddina ñun ak suñuy sët ak suñuy doom ak suñuy jabar ak suñuy xarit ak suñuy àndandoor di ñaan itam mu sàmmal suñu réew sàmmal ñu suñu président de la république ba li mu bëgg mu am ko ñu koy ñaanal mu am deuxième mandat te mu ñàkk am benn coono am na yaakaar naa sax dina ko am ndax amul nawle amul benn ni morom mu tolloog moom ku yor xëccoog moom loolu ña fa nekk ay jëlee dara ay lañ ca ndax ñu waroon a xëccoog moom ca man ko loolu xëccoowul danoon xëccoowul du candidat waaye xëccoowul du candidat ci def nag ñoom asalaamaaleykum pour ñu am solo sama yaakaar ne ñu góorgóorlu yàlla fi yàlla mot na fi yàlla mot ñu ñaan borom bi tabaraka wa taala mu sàmm ñu di ko ñaan itam mu sàmm mboolem koo xam ne dénkoon nañu ne nañ fa ñaanal yàlla faj ay aajo ñi teew ak ñi teewul yàlla baal ñu suñuy bakkaar baal suñu way juree baal suñu sëriñ yi fi nekkoon te dare ak képp ku ñu jiitu ci gëm yàlla baal jullit ñu góor ñi ñu jigéen ñi ñi dund ak ñi faatu ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu dimbale ñu ba occasion teew ci lu mel nii muy bari ñu koy fekkee ndax ñu ko teew ci biir boo xam ne yàlla rek moo tax di ko ñaan itam fàttali gi ñuy fàttali Madar de Jatra radiyallahu anhu yàlla fay ñu ci loolu aw yiw mu firndeel bi itam ab yoonam lépp li ci nit génnee ci alalam wala ci aw ñaxam wala ci coonoom wala ci ab nelam yàlla ko yàlla fay aw yiw dafay ko al jazaa'ul awfa ñu ñaan yàlla mu guddal li nga xam ne mooy fan wi mooy dundi ñëpp nag ci teewal ñi teewul ñu ngi ñaan yàlla mu firndeel suñu wér gu yaram musal ñu ci musiba yi ak natt yi ak feebar yi moo xam yi ñu ragal la wala ñu ragal feebar yu tar yi ak yu woyof yi yàlla musal ci wërsëg bu gàtt ak ju dee bu ñaaw yàlla musal ci lakk ak lakk
ak sàcc yàlla yàlla ñu mooy yàlla yàlla rey ñu ci islam teetal ñu ci iman yàlla yàlla dugal ñu ëllëg ak jàmm ñu ànd ak ñu baax ña yeneen ci ak mursaloona yi ak awliyaa yi ak saalixoona yi ak shuhadaa yi yàlla yàlla mos nañ ci mbugalam bàmmeel ak fitna ci laaju bi ñaari malaaka yi laaj ci jàngale yar na fi ay góor ak i jigéen ci ñi gëm yàlla dugal na leen ci xadratul kursi muy géeju xam yàlla fii la toog ba 1951 sëriñam Baye Niass ñëw seet si ko fii mu ngi fi ak si bésam aljuma ca fekk ñëpp fa ngi toog ci zawiya bi di def xadratul juma ci la Baye Niass ne daree fii xale yi teeru ko ay fas ca bukki sabulu di ko dawal wër naa si bi mu taxaw fii dafa taxaw rek dañ dugg ci xadratul juma yàlla di ko xëjal mu toog loolu histoire la bu ne yi fekkewu leen ko wante mu ngi nekkoon 1951 comme ma leen ko waxee léegi dafa doon seet si maraba mi mu teg fii santakaayu liggéey ci yàlla santakaayu liggéey ci diine fan nga tolloog loolu ñëw na ñemee ko loolu dal di ko gërëm inspecté ko gis ne jubal na gis ne jàngale na yar na ay gune ak i ndaw jàngal na ay mag dugal na fi tariqa tijaaniya bu dëgër ak alfayda tijaaniya jàngal nañu bare nag fii ci seedo ak caare ziar bi weesu defoon naa bi ci téere bi mu ngi foofu xale yi fexe nañ ba tàppe ko maanaam ñi daan jógee seedo ak caareen bi fi jàngal amul benn borom xam-xam jóge caareen wala seedo lu may ci ma daal ba nga jàngee même ñi nekk tey xalifa ci caare nekk fay sëriñ ci malaada lañ jàngee même ki fi ñëwoon tey di xalifa bi bàyyam wax naa ko daaw ci kanam doomam ju góor ji mu ngi dund toog bi mu duggee mu ne ma dëgg la bi sama bàyyi di kër bi ci malaada fii la nekkoon di lay suuf si donc fii amul kenn ku jàngewul ci moom ñëpp ci moom lañu rootee ñëpp ci moom lañu jàngee kooku mooy ma daado kon nag topp ko ak roy ko loolu ay caaxaan mooy topp sunna la ak jaar ci yoonu dëgg naka noonu alquran moom ak gëlëm ñoo niroo diine it ak moo ko gëlëm a niroo alquran da ngay yeew omat tëm tëtee nemmeeku wala mu dem daa ngi xam ne li may wax ku gëj a tari gëj a tari bu yàggee doo tari def ba yem ci nafar rek doo tari def alquran noonu la comme gëlëm rek ngay yeew tey nemmeeku rek islam itam noonu la waxtu ne del yeew di nemmeeku seet sa diine toll mu man maa ngi yokkoom maa ngi wàññeeku yokkootul rek sa gëm yàlla yokkuwul rek yaa ngi wàññeeku te loolu nag baax waaw li ci nekk ci laay naxiril jinsi naxiril wahdati laay naxiru ak laa zay mais ni laa oqsim laa boobu zay la rek du firi dara waaw Cheikh Madabo ñu Hasan moom day mooy sëriñ bi ñu doon jàngal te yar ñu ñu di ko fàttaliku fii moom day mooma leen dénkoon rek nag damay waxtaan bi ne man de béyuma ak tool laajuma addiye ab donga la non ma saral nag ma jël ko waaye laajuma kenn len béyuma kenn ak tool waaw gisuma moom mu daan def yooyu te daf ma leen dénk kon loolu la kon nag ñu góorgóorlu luñ mën ci yàlla ñu def ko nañ góorgóorlu di làmb suñu poos yi di ko def ci yàlla nañu góorgóorlu di dimbalee borom xam-xam yi ci seen poos di dimbalee borom xam-xam yi ndax ñu mën a toog jàngalee di dimbalee way néew yi doole ak way lotte yi loolu la fii de ku nekk ñëw na jóge fu sori bëgg ñu dimbale la bu taal bi yëpp ko dajalee sëriñ bi jëma dana génnee lu duubal li ñëpp ko dajale
jox ki nga xam ne moo ñëw di wut luñ ko dimbale moo xam ab chérif la wax moom la wala leneen loolu moo doon jikkoom ci noonu la nekk woon man de ñëw naa fi di ko defal gàmm Moussa la wax na ko léegi ni ko dalee ci 78 dama teg fii ci seen kanam bu ma daan ñëw di gàmmu si du ma am paas garage sama magan fi laaj alsan sama baay fi laaj sama magan fi laaj ñoom ay jox paas waaye bu ñu joxee ba pare bu ma ñëwee sëriñ bi de laa ko poosam jox mi pour ma paas ñëw kon noonu la meloon ci loolu itam la ñu yar ci loolu la ñu doon jàng kon nañ ko roy ci loolu dañu làmb ci bay yi ci def ngir yàlla Mouhamed ibn Hassan Diattara mooy suñu sëriñ mooy ki ñu doon giidee jëmee ci yàlla mooy ki ñu doon giidee di ñu xamal kan moo di yàlla mooy njël béeni nga xam ne gis naa ko mu def i'tikaaf am na la ñuy tuddee i'tikaaf bismillah li ñuy tuddee i'tikaaf bu jàng fépp rek da nga ko jàngale waaye kenn ci yoon na yëg ci loxoom rek da gis nga ko kuy i'tikaaf kenn mosu koo gis man de mosuma koo gis lu may ci malaade moom rek moo mos a i'tikaaf ci koor rek lay am nga dëkk ci jàkk ji guddeeg bëccëg tey woor ba boo fa génnee ngay julli jeey wala maaw yaa ngi fi jullit ñaa ngi fi la kenn rek wax na gis naa diw mu def ko kenn gisu ko ma daal rek laa gis mu i'tikaaf te di jàmm yàlla yëpp da koy def ba i'tikaaf ni muy jafe moom rek moo koy def fii radiyallahu anhu kon ab sëriñ la lépp luy maanaam baatu sëriñ moom ko lamboo woon sëriñ nag wax naa ko ci gannaaw bokkul ak ñoom Sénégal ni ñu ko jàppee maanaam kii doon sama sëriñ jiw jox rek doom ji doon na ma mel ni ak njaboot ak ngàllu bi ñuy doon du loolu sëriñ lay jàng diidi la teete la xamal la ci yàlla loolu la waaye du ne kii ma neex rek wala bàyyi ma doon sëriñ bi gisatuma ko ma topp ci déedéet bu fekkoon loolu la xanaa doo gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy jóg taxaw Aliou mbokkam la ñoo bokk benn bàyyi siyaare bi la jeex na sëriñ bi siyaare bi la jox joxe leen hadiya ala joomaro digle lu baax ku daan digle ñuy teewee julli ca mbooloo ma wante ca jàkk ja loolu tax mu tabax jàkk ji banque la woon gannaaw gi da ko dongee defaraat ba mel ni waaye ban rek lañ ko tabaxee woon moo ko tabaxoon rek pour julli daawul tardé waxtu ya daawul tardé wasifa ya noonu la nekkee woon ak ñun ndax daanañu wax naan yonent bi kat nee na géej naa ci yàlla bi nga xam ne sama bakk nañ ci loxoom day doon naa am yitte daal di digle ñu taxawal ma say matta su ko defee ma yebal keneen mu jiite ji julli gi ma bañ a dem ñu ne nooy def mu ne mu jël matta moomu dem ci ñi nga xam ne duñ dem ci jàkk ya ma taal matta ma ci seen kër ci seen kaw kon noonu dañu ci daan diglee julli mbooloo ci noonu la ñu ma daal doon yoree radiyallahu anhu am na benn riwaaya buy wax naan inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam allamana sunan alhuda inna min sunan alhuda assalatu fi lmasjidi alladi yuzanu fii julli ci jàkk ji ñuy nodd ci jàkk ji ñuy nodd waaye bëgg a def ni ma dagul ñaari nit ñetti nit ngeen julli ci kër yi baax na waaye nag julli ci jàkk ji ñuy nodd lañu kër gi mbooloo ñett la maanaam nga ne mbooloo waaye nag al masjid ladi yuzanu fii la yonent bi wax xaj ma daa doon radiyallahu anhu daanañu xeer ci jullit juma ne bu leen ko sàggane daanañu wax ne jullit juma kat moom moom day du sëriñ yi yaa ma neex ak nga farle ko moom kay def nuy jàngal di ñuy digal di ñuy waxal waaye comme ni ñuy def dem ci diw rek jàpp ci tax moom a neex nga di ko farle
wala duñ ko nangu duñ ko nangu mukk taalibe bi yëpp duñ ko nangu sax wax na ko démb wala yaay ma du may raw saar fii la waxoon ne ko day jàngi leen su ngeen jàng ci buñ gisatu sëriñ bi yéen bu ñu raw buñ la topp kon ab sëriñ moom ku xam rek lay war a doon waaye ab sëriñ bi ñu ko doonal jiw mooy doon rek sëriñ la comme ñun Sénégal loolu fi xew waaw aw sant nga yem rek nangam rek yéen sëriñ du loolu de sëriñ dangay mën a jàng tey jàngale tey appliqué li ngay jàng kooku moo def sëriñ ki ci des nag moom suñu magu daara Ibou Sakho daana wax naan sëriñ mooy koy dindi dab waaye ku mun a dindi dab ko kii waaye kii wut waaw daana ko wax kon nag loolu moo di dëgg ma daa doon moom loolu ñu daan tere jàng rek la bëggoon ci ñun daana wax itam ne jullit juma nit ñi dañ dem ba sàkk na te xamuñu yéen ci bi ne la woon la yantahiyanna aqwaamun an wadaa'ihimul jumaa aw la yaxtimanna Allahu ala quluubihim summa la yakuunanna minal gaafiliin ay nit danañ ñëw sama gannaaw danañu sàkk ne jullit juma xam nga fu ñuy mujj yàlla day kaste li kañ seen xol yi ba gëm yàlla bi ci dugg ci ñu mujj nekk ci way sàggan ya xadis bii muslim a ko génne ci sax muslim mooy ñaareeli génne ko ci xadis yii gën a wér gën a wax alquran mooy Buxaari ak muslim kon nag Cheikh Ahmad doon ak daan nañu waxal takk na lu bari ci li mu wax bind nañu lu bari ci li mu wax borom xam-xam la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu la ñu bàyyi woon mu ne sama xeet day man Muhammad alayhi salaatu wasalaam danaa leen xam ni yowmal qiyaamati ndax dañuy ndoobu ku ne duñ ko xam déggatuñu wolof mooy aw fas wu tànk ya weex yu kanam ya wala tànk gannaaw ya ñu ne bii dafa ndoobu yowmal qiyaamati yéen ci bi ne sama xeet dañuy ndoobu kanam yi weex loxo yi weex ak tànk yi ndax jeex yi di njàpp bi ñuy jàpp kon nag moo tax yéen ci bi ne ku bëgg a guddal sa ndoobu booye boo nga taxoo jàpp di ko di raxas tànk yi ba ci dojar yi man istataa minkum an yutila ghurratahu falyafal hadis boobu muttafaqun alayhi su ma ko waxee ñi jàng usul rek ngay xam li may wax ci hadis yi gën a dëgër mooy muttafaqun alayhi Madaado radiyallahu anhu daanañu xéer ñu ni yaru ci kanamam fii lañu jàngi alquran fii lañu tàmbali jàng ci moom xam-xam li may wax ak diirum Saalum booba maa ngi jàng risaala bi ci buntab julleeg néew boobu laa jógee fii ci moom door a dem Saalum te boobu soo fukki at li ci tegu bariwul te loolu may na ma dimbale na ma mu teel ñu yar teel ñooy jàngal wallahi genre yi mu wër ci Saalum bari na daara ju ma mas a nekk maa fay gën a néewi at maa fay raw yëpp a leen di jàng gannaaw bi loolu daal la mooy yar bi mu yar teel ñu dugal ci alquran teel ñu jàngal xam-xam wax naa ni jàng naa risala ba jàng commencé jàng grammaire arabe te maa ngi nekk gone di yelwaan ay reer ndax gone ku dëkk dara rek kon nag loolu moom mooy yare woon noonu réccu woon ko nag ci lim ñu yoroon jàngal nañu lu bari bari daanañu xiir itam gannaaw loolu ne dañuy na ngeen toppoo njàpp nee na ndax jàpp dafay far ay bakkaar di leen toppal jullit juma ndax dafay far ay bakkaar ndax yéen ci bi moo ne assalawaatul xamsu wal jumaatu ilal jumaa kafaaratun lima baynahunna idh ijtanibatil kabaa'ir hadis bii Muslim a ko génne naka noonu Madaado daanañu xéer dañu yar di ñu tere sàggane julli wala bàyyi julli daanañu wax naan Abu Hurayra te day moom dafa dégg Yonent bi di wax naan inna al ahda
الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر كل bu dox suñu diggante ak yéefar yi mooy julli bu ko bàyyi rek yéefar la amul frontière julliwuma yéefar la bokk toolu moo ko yéen ci biir loolu rek la ba man tarakaha faqad kafara waxal faqad fasaqa dañ ne faqad kafara hadis bii Tirmisi moo ko génne Tirmisi dafa bëri hadis te wérlee ko bay wax naan sama téere bii ku mu nekk ci sa kër ak yonent moo nekk sa kër di waxtaan moo génne hadis boobu nag mbokk yi Cheikh Madado yëpp nag ba sënc toog nag genn taalibe yi jaamal yëpp ñu ci moom fekk si ko mbir kilaam muy tàmbalee jàng sañ jëf waaye ba mu jokkoog Cheikh Ibrahima Niass moo ne ko jamal fu ngi jógewu lëndamul fa nga leeral ndax xam nga loolu baax na rek ci ñun waaye ne kon ñun ñëpp ay saam bu ñuy doon te bu fa nekkee ñun ñëpp jaamal lañu ñuy def mbir kilaam kon nag loolu ko fi indi bu sañ ca dëkk bii 1935 waa seedu ñoo ko dalal fii d'accord na dem ba boori Saaraaj mu sañ jafa boobu yooyu ak golo yi ak gaynde bëri ci foode si doom tëju ko mu dellu si waa seedu na ko ndem da ngaa bëgg a foo dëkk rek suñ tool yi àngoo looloo indi dëkk bii jëlee leen ko ci man mu di histoire buy cëm boo xam ne amul taswiir amul teggiwuma ci dara ci loolu nag noonu la ma daa doo dundee sëriñ waxoon nañu ne man aasha shahada iyaanan wa man yamut yafus wa zaaka fi kulli zaman nee na képp ku dund da nga gis ay kéemaan ci li ñii di wootee jëme ci yàlla waaye képp ku dee da nga texe loolu nag ci jamono ji nekk ma daal fi la dëkkoon bàyyi mu ko tuddee am xaritam ku ñan ma daal di jóg sama maam kooku la ko tuddee moom lañ tuddee ma daal di sow mi itam moom ngi nekk nii toog boo ko xarit si bàyyam la woon moom ko tuddee loolu indi ma daal muy Mouhamad ibn Hassan loolu moo tax Ibrahima Niass bind benn bataaxel ne ko maa ngi koy yónnee waa seedu du ma leen leetal bi yëpp am naa ko sax waaye dama ciy fëkk ay baat daf ne yéen waa Fuuta Baye Niass mooy wax yéen waa Fuuta yëpp gën naa koo jagleel waa seedo ak képp kuy wax wolof ci département Matam yónnee naa leen seen doom di juddoo fi yéen yaroo fi yéen jàngi woon ba am xam-xam moom day maa ko tuddee ci arab madadul qawmi wa midaadu ashaabi loolu ñi jàng arab xam conjugaison arab xam nañ baat boobu ni mu ko conjugué baatam madadu mooy kii tëbb gars yi bëri sax duñu wax duñu xam li may wax mooy tëbb ay nitam mooy tëbb ay tànn tëbb mooy ak leer buy jógee ci nit ñëw ci nit ak leer ak xam-xam ak mbëggeel buy jógee ci nit rek ñëw ci nit te kenn du ko def kooku moo koy def bàyyi ne madaadu mi am na loolu mu teg ci ne wala boo min al ilmi maa la daal Ibrahima Niass ne madaadu mii li ma yore ci xam-xam am na lu nit toll mu ne moo doon misaal dama am benn groupe bu ñu xaar la ngadda wi mooy man ma def ngadda wi laa la ñu yónnee lettre bu gudd la loolu laa ci jël. waaw mbokki groupe bi waa Nasrullah ñoo ngi nuyu sëriñ si fi nekk si yëpp yéen ziar leen di màggal di leen di wax ne siyaare bu leen waxoon mooy siyaare Baye Tara bi dugg nañ ceeg bisimilahi rahmaani rahim génn nañ ceeg alhamdulilahi rabbil alamin kër taxawee woon waxtaan wi mooy ELHADJ Moustapha Guèye ku ko di wax noonu mooy Moustapha Ndaw waaye Baye dooy Mouhamed Nasir di sa si Maolana Cheikh Ibrahima Niass moom yëkkat na fi alquran bu neex a neex
waaye di leen di wax ne siyaar bi moom fu mu nekk nii moom jeex na yan yàlla may fekkee déwén ak tal ko ay ko mbëpp boolem jullit